وصلنا بخير البرية لما بدا لي أنه ليس مرب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. mbokk yi soppe yi, ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk ci turam ak ci santam nuyoob lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu di leen balu àq, waaye itam di leen baal àq, di ñaan yàlla mi borom jéggal yal na yàlla boole ñu baal. mu mel ni dellu siyaar nañ ak yéen ci suñu jotaay yi nga xam ne jotaay yi laayante biir la, te cëslaay li di dellu ci njàngalinam maam Cheikh Seydi El Hadji Malick. mu mel ni démb bi nu yëkkati jotaay bi ñu ngi woon ak yéen ci lii nga xam ne mooy aadaabul murid, te mooy teggin yi ak taalibe war a am ci digganteem ak sëriñam. mu mel ni am na luñ ci jotoon a rotal nga xam ne ku ko yóbbuloo dana doy yóbbul ci diggante ak sa kilifa gi la yàlla boole. waaye tey ñu dellu si ci beneen bind, te mooy fi maam Cheikh Seydi El Hadji Malick di dénkee njaboot gi li ñuy tuddee alquraanul karim, te mooy dénk leen ñu di ko jàng. ndax moom Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu wax na ne fa alayka bi tilawati alqur'ani kulla yawmin wala tahjurhu kama yaf'alu dhalika talabatu alilmi wa ba'du almutasawwifati zaa'imina bi annahum qad ishtaghalu bima huwa ahammu min dhalika. Cheikh Seydi Hadj Malick nee na wa huwa kadhib. moom Maodo mu wax ne fa alayka, maa ngi lay xiir, maa ngi lay taqooloo, maa ngi lay dénk yow mi wax ne sama njaboot nga, maa ngi lay dénk man Cheikh Seydi El Hadji Malick bi tilaawatil Qur'an. nee naa dee leen jàng alquran. ñu ne ko ndax Maodo dañuy jàng alquran tey bu ëllëgee ñu noppalu, wala boog bu sunu bàyyi faatoo rek lañuy dajale donga yi ñu jàng alquran ca kër ga? sa Seydi Hadji Malick ne déedéet, fa alayka bi tilawati alqurani kulla yawmin. mu ne maa ngi leen di dénk ngeen jàng alquran bis bu nekk, saa su nekk na ngeen di jàng alquran. mu daal di koy commentaire moom Cheikh Seydi El Hadji Malick ne wala tahjurhu, ay waay bu leen gàddaay lii nga xam ne mooy téereb yàlla bi. ma ne Cheikh Seydi El Hadji Malick day wax naa toujours ne dafa mel ni dafa xamoon sunu jamono ji, ndax bu dellu siyaatoon dana gis ne ñu bari gàddaay nañ alquran. moom Maodo bi mu ko waxee sax daf ne bu leen gàddaay alquran comme ni ko ñenn ci taalibe yi sàkku xam-xam di defee. noonu la ko waxee moom Maodo. waaw bu leen gàddaay alquran comme ni ko ñenn ci taalibe yi di defee. mu ne bu leen gàddaay alquran comme ñenn ci ñi ko sufeyanke yi di defee.
mu ne def nañ ko ba pare bëgg koo lay te mooy ne dañoo am lu ñuy def loola ñuy def moo leen gën a yitteel alquran Cheikh Seydi Hadji Malick nee na loolu ay duur la nee na loolu du dëgg te mooy léeg-léeg nga gis koo xam ne day topp ay ñaan ba bu xëyee du jàng alquran waaw ne ca kurus ga rek ba bu xëyee du jàng alquran taalibi daara yu bari léegi loolu ña nga ca waaw da nga leen gis ñi wirdo duñu jàng alquran benn yoon waaw Cheikh Seydi Hadji Malick nag nee na loolu bu leen ko def waaw su ñu ñëwee ci suñ mbokk jàngkat ci tubaab yi nag ñoom daanaka ñoom journal yi la ñu koy sippi waaw damay wax ne li ñuy xëy di jënd ci ay journal ak li ñuy jàng ci ay journal bu nu ko doon jàng ci alquranul karim ko noon yërmande suñu borom wàcc waaw waaye da ngay gis koo xam ne daf naan taalibe seex la te boo ne ko kañ nga gëj a jàng alquran boo sàggunoon mat na at wallahi waaw te moom Seydina Cheikh radiallahu taala an wax na ne aqallu ma yujziul muridu nee na xisbaani waaw nee na lu mu gàtt nee na taalibeeb Cheikh bu xëyee lu mu gàtt war naa mën a jàng lu bon ñaari isib waaw léegi nag dëgg yàlla ñii xëy di waqf dañ leen di compter waaw ñii xëy di waqf dañ leen di compter waaw am na ñoo xam ne danañu toog suba ba ngoon duñu ubbi kaamil waaw am na ñoo xam ne dañuy nekk ca leneen comme ni ko Maodo waxee waaw jàpp na leneen moo gën a am solo jàng alxuraan déedéet waaw ñaani maam Cheikh Seydil Hadji Malick yi lu mu baax ak lu mu foor jàng alxuraan ko gën yàlla xam na ko wallahi waaw turu yàlla lu mu foor ak lu mu baax jàng alxuraan ko gën waaw kon nag moo tax Maodo ne wala tahjuru bu leen gàddaay téeréeb yàlla bi te ñu bëri gàddaay nañ ko kama yafalu dhalika talabatul ilmi comme ñenn ñi sàkku xam-xam niñ koy defee te mooy ne dama ni ci sama leçon yi moo tax mënuma waqfu wala boog dama ni ci turu yàlla ya mënuma waqaf Seydi Hadji Malick nee na loolu du dëgg waaw wa huwa kadhibun waaw nee na wa huwa kadhibun ñu ne ko ndax lu tax mu ne fa inna alqur'ana maddatu kulli ilmin fi dunya waaw nee na alquran lu ne ci kaw suuf rek nee na alquran mooy matière am waaw lépp lu ne ci kaw suuf rek nee na alquran a koy doxal waaw mu ne kon nag bu leen gàddaay alquran kon mu mel ni bind la boo xam ni bu am solo la waaw itam actualité la nag waaw actualité la waaw ndax wax na ak ñaar mooy ki mën a jàng alquran Cheikh Seydi Hadji Malick nee na ko kon boo xëyee balaa jant so lum gàtt boob jàngal dara ci alquran kon kooku ab junj la waaye ki nga xam ni itam mënta liir dara ci alquran Cheikh Seydi Hadji Malick nee na ko demal nga jàngi ko demal nga jàngi ko wallaay ndeysaan demal nga jàngi ko te ñaar ñooñu nag ñoo fi nekk te ñaar ñooñu itam ñooy wax ne njabootam lañ bëri nañu jàng te bu nu xëyee du nu jàng alquranul karim bëri na ñu ne taalibe Maodo la itam te bu nu ubbee kaamil du nu ci xam dara kon ñoom ñaar ñëpp Cheikh Seydi Hadji Malick wax naa ak ñoom te mooy daal fa alayka bi tilawati alqurani kulla yawmin Maodo nee na lay amul kenn ku ne ci yéen bu xëyee na fexe ba balaa 24 heures yee jeex mu jàng ci alquran kon nag lay amul su ko defee kon nag ñu bàyyi ci xel rek wallaay ndeysaan ndax yéen saa nee na néeg bu ràpp nee na mooy néeg boo xam ne duñu fa jàng alquran ne ko kon de néegi ràpp léegi bari na gars yi nag yaakaar nañ ne néeg bu ràpp mooy bu amul ay meuble waaw sallallahu alayhi wa sallam nag ne meuble yi jëriñul dara waaw lii taaral néeg mooy jàng fa alquran wallaay ndeysaan lii taaral néeg mooy jàng fa alquran ko defee kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax
ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ku daawul jàng alquran na fexe di ko jàng ki ko mënta jàng na fexe dem jàngi ko pour man ko waaw su fekkee ne li ñuy woote ci Maodo dëgg la ci ñun waaw su fekkee li ñuy woote ci Maodo dëgg la ci ñun yooyu mooy ay orientation yal na yàlla defal ñu dégg ak topp ni yàlla sàmm yal na yàlla aar ñu ni yàlla musal ñu ci yàqule lépp luñ jub ak alxuraan yal na ñu ko yàlla defal barkeeb alxuraan ak leeru alxuraan yal na ñu ko yàlla defal yàlla mën na ko yàlla ko yàlla def ñi yëkkati jotaay bi bu beneen yoon incha allah di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa ila liqa إلى شامل ميسورة في خدمة الكرام وصلي يا إلهي وجهي أبدا